salaamaaleykum yéen ñi suivre suñu sécurité da leen a jàmm si vidéo bu bees bi si vidéo bi dinañ fi wane nan ngay installer benn programme si sa distribution Linux. bañ commencé ba léegi ñu ngi woon si commande yi ba léegi si la nekk sax waaye wane guñu woon boo bëggee installer benn programme si sa biir système nan ngay def. xam na ne programme lu am solo la ndax léeg-léeg nga soxla wàcc benn programme booba mën naa am loo xam ñu ngi koy wàccee. bu dee bu bees nga si chaîne bi mën naa am vidéo yi la raw bëri na, ñu ngi si 12e vidéo bii di 13e bi. boo duggee chaîne bi da ngay dem playlist pour nga am vidéo yëpp ñu ko tegalee. boo demee playlist dem Linux en wolof da nga gis vidéo yi niñ ko tegalee yi nii ñëpp ma ngay seetaan ba ñu dem fi mu toll nii. ñu saak sow ngeen abonné tamit suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi. nan la ñuy def ñu def benn théorie bu ndaw pour mu gën a leer. bu dee Windows yaa ngi koy tuddee logiciel, yaa ngi koy tuddee benn programme. bu dee si Linux ñu ngi koy woowe paquet. paquet nii bu dee Linux noonu lañ koy woowe paquet. pour nga installer ko ñun am na ay yoon. bu dee ñun nag yoon yi ni aw tey imma dangay dem nga awee ko si dépôt bi daa am yu naan dépôt mooy lan, yenn serveur yoo xam ne defar nañ ko ba pare am na ay programme yoo xamante ne fa lañ leen denc yoo xam ne yu officiel la. saa soo ko soxlaa rek danga koy boo ko téléchargé si dépôt bi nga koy jëlee si dépôt bi. am boo xamante ne day nekk comme offline du jógee si dépôt bi automatique, waaye yow yaay dem comme si internet bi rechargé ko gis fichier bi daal koy téléchargé wàccee ko ba pare. am gestionnaire yoo xamante ne ñoom ngay utiliser pour installer ko muy dépôt nga koy awee, wala moo si beneen bi mu nekk wàll offline boo xam ne si internet bi moo koy jëlijee pour mën kaa installer du jóge ci dépôt bi automatiquement. si biir paquet yi ba léegi paquet bi benn paquet rek mën naa nekk benn programme wala benn logiciel. benn programme bi tamit mën naa nekk ay paquet yu bari, xam ne ay paquet yu bari lay doon pour du nekk benn programme wala benn logiciel moom nu la neex mën nga koo tuddee. ba léegi si Linux am na lu naan dépendance. dépendance moo lan mën naa nekk ay fichier wala mu nekk yeneen programme yoo xamante ne jëmmi paquet bi bi nga soxla wax na paquet mooy tolloog programme wala logiciel bi nga soxla da ngay installer paquet bi, waaye moom day soxla lii da koy installer waale pour mën a dox. xam na bu ko amul rek force nga installer ko pour paquet bi mën a dox, muy dépendance. kon xam na lii paquet, xam na lii dépôt comme ay serveur yoo xam ne dañ fay denc programme yi rek. xam na dépendance tamit muy ñett yoo xam ne yu am solo yoo war a garder yoo war a jàpp. bu ñu ubbee suñ Ubuntu boo bëggee xam comme Ubuntu lañ nekk nii fi mu toll nii. bu doon da nga koy télécharger offline kon excitation bi mooy fichier bi li muy jeexee .deb la .deb. am na benn tool wala benn programme comme ni nga koy tudde benn gestionnaire boo xam ne benn tool boo xam ne moom leen utiliser pour installer ko bokkut ak ñu jëlee ko si dépôt yi. boobu tamit dina ñëw. bu dee deb moom la ñuy fekk si Ubuntu bii ñu utiliser. deb mooy lan sax mooy ñu jóge si Debian benn distribution Linux la. Linux bii ni ñuy utiliser mu Ubuntu si Debian lañ ko defaree. am na Ubuntu tamit, am na Mint ak ay mbokkam yeneen ay Kubuntu yu mel noonu. mu ubbi ko bind ko fii.
mooy comme ni nga ko gisee nii am na dep mooy yi muy jeexe bu doon da ngay utiliser Debian bu doon wala ngay utiliser Ubuntu wala Mint yëpp ñoom seen excitation fii si nga téléchargé deb lay jeex mooy seen paquet lii mooy format bi muy jeexee excitation bi. am na yeneen distribution Linux tamit yoo xam ne comme RPM pour boo bëggee installer paquet yi comme Red Hat, Fedora, am na CentOS tamit ak OpenSUSE ak SUSE ak lu mbokkam. ak boo doon utiliser tamit lu mel ne ay Arch Linux ak mbokkam comme moom day jeexee tard ak version bi comme ñu jeexe comme Arch Linux ak Mangro yaakaar naa ni koy bindee Mangro am na ak yeneen bi dinañ si ñëw léegi yii nii dinañ si ñëw. kon ci bii rek leen intéressé wu tey Ubuntu bi xamante ne li ñu pratique yëpp daanaka boo doon utiliser yi ci kaw nii même yoon yi moom nga koy pratiquer pour installer programme yi nga soxla installer wax gisee nii kon mën naa wuute ci description ak yeneen description yi bii Debian Ubuntu yi moo ñu soxal Ubuntu spécial Ubuntu pour nga xam comme dépôt yi fi mu nekk boo defee nga lire kii bi fichier bi mu nekk apt source list boo xoolee fii ngay gis ne yi ngay gis nii ñu amul jeesi mooy représenté fii kii mooy représenté comme dépôt yi xamante ni am na programme boo xam ne boo ko doon installé dafay aw fii lay jëlee day dem foofu pour jëli programme bi pour mën koo installer. boo ko bëggee mise en jour moom la ñuy jiital dépôt yi day sax léegi danga koy bëgg mise en jour ak yooyu nan ngay def dem suuru dugal sunu mot de passe pour dem route pour mën a def yenn yi boo ko bëggee installer da ngay def apt get def update lii commande bi ñu réyal ko ndax ñëpp di mën a gis boo ko defee apt get update moo lay permettre nga mën a mise à jour dépôt bi dépôt yooyu get update moo tax nga mën koo mise à jour boo defee entrée ñu toll ni amee connexion la ngay gis comme ni muy ressourcer kii xaar tuuti ngay gis mi ngi mise à jour ni fi mu toll ni dépôt bi
xaar tuuti. daal di fi commandé lu ñu toll nii mettre na jour ba pare déploy. bu dee da nga bëgg installer benn programme bëgg a xool ba xam bëgg ko recherche ba xam am na ci déploy ak yooyu, am na benn commande tamit booy utiliser bu tudd apt-cas ngay def share apt-cas mu recherche la programme bi. comme bu dee nga xam benn programme wala dara bëgg a xam ba xam am ay information ci biir ba xam disponible na wala déet, man ngaa def noonu. comme jëloon nañ top nii am na benn programme boo xam ne développé nañ ko ci top, ñu ko développé tudd stop nii stop day ànd ak yenn couleur yeeg yooyu noonu. comme buñ ko bëggoon installé fi mu toll nii boo commandé stop da ngay gis mën na la commande stop n'a pas été trouvée. boo ko bëggee installé defal lii, kon mën ngaa def nii boo defee apt-cas share sa stop. bu la neexee boo xamee li ngay def pour recherche koog yooyu noonu pour xam information yi bi defee kon nga xam ko jëruñ ngay aw si phase bi nga ko te bu la neexee waaye lu am njëriñ la pour am yenn information yi. da nga gis boo mu ne stop bindal la outil interactive. boo ko bëggee installé da ngay gis fii am na ñeneen comme APF tools yi mel noonu. loolu moo la paramètre nga mën a recherche ay information am ay information ci benn paquet. comme boo defoon Firefox donte installé nañ ko nekk nii dañ ngaa gis dina la indi Firefox yi am yëpp am information yëpp dina la ko jox. gis fi mu toll nii yenn paquet yi ànd ak sax mën na la ko joxaale. kon loolu la apt-cas share di jariñ. boo amee information pare boo ko bëggee installer automatique da ngay def apt get install ni nga koy bindee apt get install bind turu programme bi stop boo ko bindee boo defee entrée da ngay gis nouveau paquet suivant seront installés ne la stop zéro mise à jour ndax amagul nouvelle instrument. ñu xaar tuuti. boo xoolee fii dina la il est nécessaire de prendre 80 clock après cette opération wax la ñaata lay jël ci espace ak yooyu. boo xoolee paquet la woon ñu koy débloquage desktop temps normal. boo xoolee fii paquet bi gis nga stop gis nga lim jeexee point dem moom la jeexee fi mu toll nii te paquet danañ ko fii mu indil la action yi nga xam ne aw na fi mu toll nii boo ñu woon si terminal bi boo commandé waatee stop nga gis nga ñoom la ko indi leen installé na programme bi. ma xool ba xam am na comme Telegram ak yooyu
bu ëmb tamit dina am application source nga def Telegram xool ba xam am na fi boo xoolee boo bindee Telegram dina la Telegram desktop mooy officiel Telegram messaging app daanaka boo ko bëggoon installé ni mu ko bindee nii rek ngay jël app get install daal di def turu paquet bi boo defee nii fi mu toll nii mu wax la lim soxla si ne taay beeg yëpp ak paquet yi nga xam ne boo xoolee mu ne la nouveau yëpp ay nouveau paquet yi nga xam ne da nga koy installé waale automatique yi mu àndal souhaité boo continuer oui wala non boo defee o mooy oui n bi mooy non boo defee oui pour continuer mën ko installé boo defee o nga xaar tuuti connexion à nangam sn@sifa.com toone boo xoolee jamono ji nga xam ne ñu installé wu ñu xool kii bi apt get install charge def no paquet bi daa def no paquet bi nga xool suuf mi ngi installé sari boo xasee ba démarré ko def bi yëpp ni nga koy bàyyi rek mu demal boppam ba jeex ñaari terminal benn bi bu dee application jarut laaj root exemple Google boo xoolee mi ngi ci dernière kii bi boo xoolee paramétrage Telegram différé
jeexutoon. waaw jeex na. fi mu toll nii installé wu na ba pare boo ñëwee ci ñetti tomb yi mooy fi nga daan ubbee terminal ba rek boo ci cliquer nii da ngaa dem recherche wala nga xoolee fii da nga gis telegram bi nii gis ni boo ubbee mu dem pour machine bu bañ a gën a yàq jotuñu si dugg waaye boo si duggee mu dina dem incha allah. kon noonu lañuy installé paquet bi boo ko bëggee installé jël ko si dépôt bi apt ngay def get install daal def turu paquet bi. bu dee danga koo bëgg a supprimer bu dee paquet bi doo nga bëgg a supprimer waxoon naa ne paquet bi mën naa ànd ak ay dépendance boo xoolee fii bi ko fi pour mu gën a leer paquet bi day nekk paquet bi moom paquet bi mën naa àndal ay fichier configuration mën na àndal tamit ay dépendance yëpp mën na ko nekk. kon boo supprimer bu la neexee mën ngaa supprimer paquet bi kese mën ngaa supprimer paquet bi ak configuration bi pour dépendance bu la neex mën ko fee wàcc bu la neex mën ngaa boole yëpp nga supprimer leen. bu dee da ngaa bëgg a supprimer paquet bi kese nan ngay def boo bëggee supprimer paquet bi kese nan ngay def bu dee da ngaa bëgg a supprimer paquet bi kese ngay def apt get remove supprimer ma comme Ashop bi njëkkoon installé mooy paquet bi kese. boo defee nii boo bësee entrée danaan la après cette opération comme ni mu waxoon bu njëkk rek lim soxla lay dem wii wala non boo defee wii fi mu toll nii boo commandé waatoon def stop dara du dem ndax supprimer nan ko. bu dee da ngaa bëgg a supprimer paquet bi ak dépendance bi ñoom ñaar ñëpp nga bëgg a boole supprimer leen ko ngay def apt get auto remove nii daa def paquet bi nga xam ne moom nga bëgg a supprimer. bu dee téléchargé woon naan Ashop ak telegram comme telegram desktop boo defee entrée mu ne la fi mu toll nii paquet yi yëpp da koy supprimer waale yu wara noonu ndax bëgg nga koo dindi léegi da nga koo bëgg a dindi nga def lépp nga def fii kon apt get remove mooy tolloog paquet bi rek apt get auto
mooy tolloog paquet bi plus dépendance bi. bu dee da nga bëgg dind paquet bi ak configuration bi ngay def apt configuration bi léegi-léegi da ngay installer benn programme boo xam ne day laaj ay configuration. bu dee configuration boobaa day nekk ci fichier bi muy cd. boo ñëwee jëluñu ko waaye boo demoon root ni ls da ngay gis li nekk ci biir root fichier root bi wala document root bi t ak c. boo ci duggee ni daanaka mooy yore lépp lu jëm ci wàllu configuration fichier yeeg yu mel noonu yenn script yi. bu dee da nga installé benn programme boo xam ne day am configuration soxla dindi programme bi ak configuration bi soxlawoo configuration bi des fi waaye nga def apt daal def get. boo defee apt get daal di def nga si boole par exemple benn programme sax comme ñu installé benn programme kernel open fàtte tur bi waaye open ss client ñu installé xaar ko mu installé wu. fi mu toll nii demoon cd si daal di def ssh nga gis fi am na ay fichier configuration yu war a dolli. bu leen dañ ko bëgg a supprimer yëpp ngay def apt xam naa bii lay doon météo apt def get a def pause ni def ssh mooy bi ñu installé woon. apt get remove pause def wi defaat LOS ma fàtte turu programme bi essentiel waaye
yi mooy yi ma wàccaare woon xam naa boo xoolee sa machine sax danga ko gis yàppul benn programme fi mu toll nii boo xam ne paramétrage yi waaye noonu nga koy dindee léegi nga mën na balaa vidéo bee jeex benn ñëw ak configuration bi su dee danga soxla dindi paquet bi ak configuration bi ak dépendance bi yëpp nu ngay def boobaa da ngay def apt get daal def auto remove pause nii nga gisee nii boo defee apt get daal def auto remove daal def pause auto remove moo lay dindeel dépendance rek kii bi pour moo lay dindil configuration bi paquet bi ak dépendance bu boobaa yëpp lay dindi comme boo defoon nii SSH ci nekk fi nga def nii fi mu toll nii installé bu moo tax bu dee fichier yi nii yaakaar naa par défaut fii lay wàccaale waaye lii mooy boo bëggee dindi paquet beeg dépendance ak lim aaju yëpp boo bëggee dindi programme bi yëpp noonu nga koy dindee apt get nga def daa def auto remove daa def pause boobaa moo lay dindeel paquet bi ak configuration bi ak dépendance moo lay dindil yëpp comme li ngay soxla ba pour sélectionner paquet bu dee ci dépôt yi nga koy jëlee nii nga ko mën nga ko contrôler ni bu dee nga bëgg recherche benn wala nga am ay information ci paquet bi ngay def apt cache cherche mu recherche la apt get installé la remove auto remove ak auto remove purge yëpp day aajoo ci wàllu supprimer bu dee yaa xam paquet bi rek nga bëgg supprimer bàyyi fi dépendance bi wala paquet bi configuration bi wala paquet bi configuration yi ak dépendance bi day li aajowoo lépp dépendance yi lépp ci programme bi moom nga soxla woo kon lii ngay commande comme ni nga ko gisee nii pour commande ci jeexantal bi nii danga ciy teg turu paquet bi ñu jàll ci boo bëgg woon mise à jour exemple paquet yëpp nga bëgg leen def benn mise à jour boobaa da ngay def apt boo defoon apt get update moo lay mise à jour dépôt yi apt xam naa bu la neex nga def apt get upgrade lu mu lay defal moom dalay mise à jour paquet yëpp ma ñu ko mise à jour bu dee nga bëgg mu mise à jour la paquet yi comme bu si bees mu indi la ko yi si yàgg mu dindil la ko boobaa da ngay def dist upgrade mooy loolu boo defoon ni day xool paquet yi nekk si machine bi yëpp mooy programme yi nekk si machine bi yëpp ne la nangam la renouvellement installé wax la li mu installé yëpp ñaata lay soxla woo si taay boo defoon wii nga gis da ngay bàyyi noonu mu continuer la yëpp ba mu jeex moo tax comme mooy tolloog ba bëggoon a mise à jour machine bi man ngaa def bu la neexee apt get update pour mu mise à jour la dépôt bi nga def si apt get upgrade paquet moo tax léegi-léegi ngay gis comme lu mel nii ñoo la pour mise à jour de machine bi comme yu mel noonu bu dee si Linux la neex mën koo defee nii mise à jour ko lii waxoon nañ mooy lan lii nii mandarga bi pour boole ëpp benn commande si benn ligne lu neexee mën nga def par benn waaye day gën a yàgg rek def nii mu mise à jour ba pare bu defee mise à jour ba pare nga def nii
mu dem ba jeex nga bëgg def ay distribuer loolu day jël temps mën ngaa boole ndoo ñett yëpp ci benn ligne bi. kon li mooy njariñam ñu bindaale ko fi ndax peut-être nga soxla ko. apt get update ak apt get dist upgrade comme ni nga ko gisee na boo xoolee lii lépp ci apt la. bala ñoo jàll ci beneen ni boo xam ne léegi moom la ëpp sax lu ñu utiliser ko apt saa ngay def apt get install pam àgg get bi danga koy dagg apt rek ngay def install apt get upgrade am àgg da ngay def apt upgrade ngay dagg get bi comme li nga daan def apt get install please apt cache share ñaar yi ngay def ni moom la commande bi di boole moom la benn commande bi di boole rek nekk apt moo tax boo xoolee ñu ëpp léegi apt moom la di kii yaakaar naa ni àndaloon ak version 16 bi Ubuntu version 16 bi yaakaar naa moom la wàccaale doon. mu des kon dépôt yi noonu la xam nga ni kon dépôt yi fii la nekk source list xam nga niñ koy mise en jour xam nga ni installé benn programme xam nga niñ koy supprimer jëluñu ay programme yu mag yi comme ay genre Google yu mel noonu ndax day jël kii ndax dañoo jël programme yoo xam ne taay bi toog ka rëy du jël comme SRAM bi bëri mel noonu pour mu gën a machine bi bañ a yéex mu gën a yombal liggéey bi. am na bu dee da nga koo bëgg a télécharger bu doon da ngaa soxla benn dépôt dem pour télécharger ko comme ubbi Firefox bi comme Google nga ko gis fi rek télécharger ko bëgg ko installer nan ngay def ñu ubbi Firefox bi dem google.com peut-être nga tase moom ci internet bi peut-être nga tase moom ci benn site yaakaar naa am na site bu tudd Ubuntu upgrade yaakaar naa ñu xool ko Ubuntu upgrade org waaye moo ngi nii site bi Ubuntu update .org ñu dugg si gën a gaaw a def taay bi gën a yaakaar naa ñu avec fi Ubuntu update .org yaakaar naa
suite bee nekk ni boo xoolee fii update yi comme mise à jour yi am ci programme ak yooyu moom lay def nii. boo ñëwee PPAS PPAS bu ñu ko jublu mooy paquet yoo xam ne personnel la comme ci internet bi ngay dem jël paquet bi ajouter yëpp ñu soxla woo si pour mu mën a àgg fan ko denc comme boo xoolee boo duggoon PPAS yi gis yëpp da nga koy gis ay comme Atom Brave xool programme bu ndaw boo xam ne Firefox yëpp am na yoo xam ne mën nga koo installé si kii bi parce que yaakaar si awee ko si apt programme bu ndaw to Dropbox lii yëpp ay programme la comme exemple ñu recherche fii ba xam naa gis lu mel ne Skype boo bindee Skype bi yëpp ay Skype la yaa xool comme bi nga soxla am na paquet comme Skype bi nga soxla wala bi paquet yi dañ ko supprimer bi nga gis fii léegi version yi ñaar yi dañ ko supprimer bi ci kaw mooy dox ko kon est-ce que mën ko installé kii xool beneen paquet alphabetic list LibreOffice comme ñu jël Sublime Text bi bi ñu leen si ñëw léegi Sublime bi comme ni fi Telegram desktop boo xoolee fi am na ay version nga tànn comme version bi nga bëgg boo ñëwaat ci version bi boo gisee da ngay gis moo bind la download boo bëggee télécharger 32 bit nga yore 64 bit comme distribution bi nga installé wala apt am na apt dina jël depuis pour nga xam comme boo ko bëggee installé ak fichier bi noonu rek nan ngay def comme Telegram desktop tànn version bi nga soxla boo xoolee fii boo bësee cliquer comme da lay wax comme foo ko bëgg a denc fi mu toll nii comme dana def boo ko bëgg a enregistrer si bureau bi wala nangam waaye damay def clic droit si kawam copier lien bi pour wanaale si benn commande pour boo bëggee télécharger yéen ba télécharger nga bañ a nekk si route bi nga génn contrôle D boo ñëwee si bureau bi saa nga koy def ay enregistrer yooyu noonu bu la neexee am na benn commande bu tudd wget lan la comme boo amoon dara comme commande am nga benn lien xam nga la fa nekk yooyu nga bëgg koo télécharger
bu ko wàcce mën nga utiliser wget awee ko ci lien bi nga def wget daa def clic droit nga def coller lien bee nekk ni nga def entrée ñu xaar tuuti boo xoolee fi mu toll nii ñu ngi koy wàcce ak commande wget boo ñëwee ci bureau bi ngay gis ne wàcc na ko fi mu toll nii boo xoolee extension bi point deb la boo ko bëggoon installer nan ngay def bi terminal bi am nga bu benn kii bu tudd benn tur bu tudd nga bind tp nii ñu tudd dpkg man ngaa bind help wala man mu indi la commande yu bari yoo xamante ne jox la yeneen information comme ni nga ko mënee def tamit ci apt jëluñu yëpp doo jël nga xam ne mën na ëpp lu ñu soxla fi mu toll nii rek boo installé ngay def mën ngaa def nii ñaari tiire def install jox ko turu commande bi telegram moom boo bindee tee rek boo defee tab bi ni nga ko waxee woon mu àggalee la fichier bi bu la neexee nga def ba ñaari comme ni nga ko waxee woon mu àgg wala nga def i bi rek def benn tiire def i pour installer ñaari yëpp boo def nga def entrée mu ne la l'opération demande de recueillir les privilèges day laaj root Sidou mu toll nii mi ngi kii mi installé installé fi mu toll nii boo xoolee fi mu toll nii danaan la installé woon waaye boo xoolee am na paquet yoo xam ne danaa la nit n'est pas installé lu tax def kii nii package man bii nii boo ko utilisé wu moom paquet bi rek la lay installé paquet bi nga ko jox waaye du la installé dépendance yi nga xam ne moom la paquet bi soxla léegi moom du ko installé wu kon saa soo defee noonu boo paree il faut nga commander apt get force install ñu xaar tuuti boo xoolee moom lan lay jëriñ appliqué danaan la fi mu toll ni paquet bi nga xam ne installé nga ko dépendance yi installé wuñ ko wala yeneen paquet yi mu war a àndale yoo xam ne installé wuñ ko moom day ñëw pour fixer loola pour defar loola pour installer la dépendance yi nga xam ne soxla nga ko kon wuute na loolu boo xoolee package man bi nga xam ne utilisé nañ ko DBPKG
ak apt am na ay différence. Bu dee apt moom dalay installé waaleel dépendance yi. Bu dee DPKG moom paquet bi nga koy jox rek moom la lay installé. Kon force ba pare da ngay soxla woo nga def apt-get force installé force installé pour mu defaral la wala mu installé la dépendance yi. Kon boo defee voilà nii jox ko bi nga xam ne télécharge nga ko paquet bi nga xam ne télécharge nga ko danga fiy teg install ni pour installer la dépendance yi wala ak yëpp nga xam ne soxla woon ko xam fii da ngay def fii doone boo bëggoon Telegram bi du mën naa bañ a dox normal ndax daa am yoo xam ne installé ko boo defee bii nii mu defaral la paquet yi fi mu toll nii. bu dee da ngaa bëgg supprimer lépp paquet beeg yëpp awee ko ci DPKG bi nan ngay def comme bëgg nga supprimer paquet bi dépendance bi ak configuration yi comme ni nga koy xam lépp ni ngay def DPKG force ni ngay def pour supprimer paquet bi configuration bi dépendance bi. Bu dee da ngaa soxla supprimer paquet bi rek da ngay def R remove wala supprimer paquet bi rek. Bu dee configuration bi ak paquet bi nga bëggee dindi da nga koy booleeg kii bi option P pour mu dindi waale la configuration bi pour mu bëggee pour mu gën a gaaw léegi lii nii lépp xam nañ idée bi ci apt dañuy supprimer na lépp rek utiliser force jox ko Telegram desktop daa mel ni dafa installé wul waaw dafa installé wul moo tax ñu installé Telegram bi noonu
toll nii boo ko defee dpkg nga tiré force tiré all nga tiré waa def force def telegram desktop da ngay xool après dina la dindil paquet bépp ak dépendance yi mu ànd ak configuration yi. ñëwee ci Sublime jox benn idée pour jeexal vidéo bi. comme Sublime fi mu toll nii da lay wax comme boo ko bëggoon installé fi mu toll nii nan ngay def am yoo xam ne boo ko bëggoon installé boo defee ay application yi mën naa bañ a dem bala nga ko mën a def mu dem il faut nga gis nga boo xoolee fii W4 comme mu jox ko kii bi fii ngay copier yi def ko ci terminal bi bu copier lii def ci terminal bi echo bu la neexee nga def ko manuel nga sa loxo saa nga koy copier coller jëloon naan echo gis nga lii mu def ni echo day bind lii lépp dem echo bindal ma lii waxoon nan pipe bi li mi def yóbbu la ko up to source list xoolee fii da koy créer benn lu mel ni benn dépôt bu paree mu def surtout up to get update pour mu mise à jour dépôt yi bu ko mise à jour ndax mu mën a gis bi après mu bëgg di mën a installer Sublime Text kon loolu mooy idée bi mooy idée comme lu mel noonu comme recherche Sublime exemple benn éditeur la Sublime Text jël benn rek si da lay jox version yi ñuy disponible yëpp Sublime Text up to stable bëggee ñu ngay def wala import nga soxla yaa xool comme ban dépôt wala ban repository nga ko bëgg a jëlee kon ñu tànnoon benn rek ku ne up to moo gën waaye PPA jël comme lii mooy idée bi rek bi tamit noonu la ngay def boo ko soxla ngay def sudo apt-get install nangam Linux keyring bi boo paree nga def setup repository bi ngay copier li am na programme ya boo koy installé kër nga si sonn xamal li muy wax rek xam ni nga jublu da ngay copier ni rek coller ci commande bi entrer mu dem daa def sudo jël lii lépp def clic droit copier coller ko ci commande bi automatique di la koy installer moo xam Google Chrome nga soxla Skype yooyu yëpp disponible na si Ubuntu boo soxla rek programme boo bëgg a wër rek mën ngaa dem Google waaw maa bëgg comme programme boo bëgg wër rek boo xamee tur bi boo ko bëggee recherche Google comme bu doon Discord nga soxla nga def Discord boo defee Discord daal koy jox Linux pour entraîner ngay gis Ubuntu
nga gis ñu lay wan comme ñu nga koy installer. comme boo duggee fii mu ne la bu dee Debian Ubuntu ngay utiliser mën ngaa def duplicate bi nga xam ne gisoon nañ ko léegi mu nekk ni duplicate o lii lay wàcce def ko o mooy résultat bi mooy enregistrement bi rek fii bu ñu koy enregistrement lien bi moo nekk ni lien bi la téléchargé wàcce ko ci kii bi xam bu ñëwee après da ngay installé ak dpkg bi rek su dpkg -i daal def fi mu nekk. kon loolu moo nekkoon vidéo tay bi boo fi amee benn question ñu ko def ci commentaire yi incha allah dinañ leen tontu chaque semaine ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partager vidéo yi pour ñu ñeneen mën see jariñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.